ñu bari tey ci ñun doon nañ bébét lool ndeysaan seen fekkee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ñu bari di souhaité naan j'aurais bien aimé vivre être avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan waaye déglul aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax ca suratu nisa verset 69 suratu nisa mooy 4e saar fatiha baqara al imran nisa 4e saar verset 69 borom bi subhanahu wa taala nee na képp koo xamante ni jàpp na ci alquran ak jàngale yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallam yokkuloo ci wàññiwuloo ci toppaloo bida defuloo shirk jaamuloo keneen ku dul yàlla wóoluloo keneen ku dul yàlla yaakaaruloo keneen ku dul yàlla ñaanuloo keneen ku dul yàlla toppuloo keneen ku dul wala leneen lu dul sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam da nga koy def ci jaamu yàlla mooy nga góorgóorlu fekk noonu la ko yonent bi jàngalee sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko saxaaba yi déggee yàlla nee na yow ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yanay bokk place yowmal qiyaama yanay nekk yow ak yonent yi ak ñoom Abubakar Siddiq ak nit yàlla yooyu yanay nekk allahu akbar kon loolu nga mbébét ci kaw suuf yàlla dencal na la ko bés pénc mais à condition ma ne nga topp alquran ak sunna mu doy la soo toppee leneen lu dul loolu nag leneen ngay am waaye doo am lee yàlla mu ne ba'da a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim wa man yuti' llaha war-rasula fa ulaa'ika ma'a alladhina an'ama allahu alayhim minan النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا